abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. dana yàgg gën a wér doole yi fañ ko wàccee lépp liggéey Cheikh Abdou Karim Mbacké waaw yaa salaam borom musul waaw ñaareelu talaata baa ngi noonu de lépp ci ndogu waaw ba ci Serafal gaa yaa ngi noonu ci wàccaay bi Iba Sarr borom prison yi waaw wala naar moom waaw yaay Fall yaa ngi noonu de barke Sëñ Fall lépp ci ñaareelu talaata bi nag ngi noonu lépp ci ndogu yi rek ba ci Serafal waaw góor yàlla yaa ngi noonu ci pomme de terre bi suñu soble baa ngi noonu waaw sëñ Malick ngi noonu moom daal wàllu ndugg bi daal moom moo yor wàllu ndugg bi waaw bu fi nekkee daal moom kenn du jàmbat ndugg daal mi ngi noonu waaw donga yaa ngoog waaw nekk ci pomme de terre beeg waaw lépp ci ñaareelu talaata bi nag mi ngi noonu barki Serafal suñu njëriñ la moom nag kilifa gu mag waaw Karim bi waaw yaa ngi barke maam Serafal yaa nekk ci nokkat barke Karim aja waaw gars yi Cheikh Abdou Karim Mbacké kooku ndogu ba mu àgg boole ak addi ko di waxee barke kenn moom jëri Mamour Gueye daa mel ne yéen kooku ndogu joxe addi barke sëñ Karim Mbacké allahu akbar loolu leer na de ngeen jël bis bu gën a garaaw muy talaata seexi la di ko joxe ndogu barke maam tey si aja nga jeex a jàng borom kii yaa indi kii yaa indi yéex waaw yàlla na kawar bi wax a tàll ba ak ñëri ci milliardaire yi loo dund dëgg yàlla solo waaw salaam yaa nekk ci mini bi waaw ñàkk ci yoonu yàlla ñàkk ko ñuq ko joxe ko waaw. taxaw ne ñu waay fa ñu
war a def ndogu yóbbu kër Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaaq nga xamante ne talaata bu jot talaata yi Cheikh Ibrahima fa lañ koy defee. Seex Baay Góor Fall xaaral nga ñaanal ñu ko nag ndax jàmbaar la. su Baye Diouf kër sëñ waaw moom di jaay Abdou Ngom moom Abdou Ngom wàcc ba tey fa mu jàppoon la jàpp. waaw Modou Ndeye Diaw Iba Sarr nag moom bu ne suba la talaata. kenn kii bi yaa Ndeye Diaw yaa Ndeye Diaw barkeelu moo nekk nii. yaa Ndeye Diaw soxna Ndeye Diaw yaa jàpp ko ñoom ñëpp soxna Kiné Mène ak Fatou Sall ak ñoom ñoo jiitee soxna kii Madiari. waaw daa bay mi tam nga ñaanal ñu ko bu baax a baax dana yàgg abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.